alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين gannaaw sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy déglu di ñu bàyyi xel fu mu mënti nekk nuyoo lislaam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. comme nuñ koy faral di defee ayu bis bu jot si waxtu bi fàttali xante si yàlla ngir fa zakkir inna zikra tanfa'ul muminin wala ñu fàttali xante si waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy xadisam yi ndax yonent bi moo wax ne balliqu anni walaw ayatan jotal leen jëlee si man donte benn laaya la lépp loo xam ne danga koo xam mu nekk luy jëriñ yonent bi mën a jotal ko su ko defee ñëpp bokk njëriñ googu noonu wala fàttali xante si waxu borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy firil waxu yàlla ñoom ñuy firil waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñu ngi si weeru koor muy sahrun azimun di sahrun mubarakun muy weer bu màgg di weer bu barke muy weeru ramadan bi nga xam ne ramadaanu saxru taqwa muy weeru ragal yàlla ndax loolu moo tax yàlla farataal ko si ñun soo demee si suratul baqara yàlla mu ngi fay wax ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm liñ wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy alquran farataal naa si yéen koor comme ni ma ko farataalee si ñi leen jiitu woon ngir ngeen amee si ragal yàlla kon koor fan la war a yóbbu jaam bi mooy mu yóbbu ko si mu ragal yàlla mi nga xamante ne nii loolu la dénkaane moom yàlla ñi jiitu ragal yàlla la dénkaane si ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñi mujj wa laqad wasayna allazina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha kon yàlla lim soxla si jaam bi mooy mu am ragal yàlla loolu moo tax soo xoolee mboolem jaam yi nga xam ne farata la si jaami yàlla yi ragal yàlla kese lay may jaam bi su ñëwee si tabaski xar moom ngay rendi yàlla soxlawul ko donte sariya digal na la ko soxlawul deret ji soxlawul yàpp bi lan la yàlla soxla si xar mi moom mooy nga amee si ragal yàlla lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa soo xoolee aj yàlla lim si soxla mooy nga ragal yàlla wa tazawwadu fa inna xayra zaati taqwa kon aj li si yàlla soxla mooy nga amee si ragal yàlla su ko defee mboolem jaamu yi kazalika nga xool julli inna salata tanha anil faxshaai wal munkar julli dafay tere ki koy def lépp luñ sib ak lépp lu ñaaw te loolu mënta am lu mooy ragal yàlla moo ko jiitu kon si tënk jaamu yàlla yëpp ragal yàlla la si jaam bi war a amee jaam bi su amee ragal yàlla si mboolem jaamu yi nga xam ne moo xam daf koo coobare woo wala dañ koo farataal si moom ragal yàlla moom mooy meññet bi gën a màgg si meññet bi nga xamante ne nii daf koy amee si jaamu googu noonu su ñëwee si koor gi nga xam ne ñu ngi si période tam ndax si lañ nekk samaratu siyaami taqwallahi taala koor bu fekkee am na meññet koor moom mooy ragal yàlla tabaraka wa taala yàlla ñim dénkaanee ragal yàlla yonent bi noonu la ko dénkaanee usikum bi taqwallahi wa sam'i wa taati yonent bi mu ne maa ngi leen di dénk ragal yàlla te mooy ngeen di dégg te di topp li ngeen dégg lépp lu baax lu ngeen dégg ngeen def ko comme ni mu waree def ndigal yi bàyyi tere yi yonent bi loolu la firee ragal yàlla ndax loolu la dénkaane si beneen xadis yonent bi wax na si xadis boobu ne taqwallahi wa husnul xuluqi ragal yàlla te rafetal seen jikko ba tey yoma uhudin mooy xaswatu uhud ba gaañi di dem yonent bi dénk na leen aleykum bi taqwallahi maa ngi leen dénk ngeen ragal yàlla te bañ amee ragal yàlla googu moo tax ñu am victoire bu rëy boobu noonu te soo xoolee tamit mboolem suñ mag ñi
ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, ku mel ni Seydil Hadji Malick, ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhum, ñoom ñëpp si ragal yàlla lañ woote. ragal yàlla moom la ñuy dénkaane comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee, ndax ñoom yonent bi lañ topp si mbooleem seen xaal ak mbooleem seeni wax. nga jël ku mel ni Serigne Touba Khadim Rasoul, bu muy dénk kenn si murid yi daf ko wax ne ko alayka ya muridu abdallahi fi kulli saahatin bi taqwallahi wa in aradta an takuna naajiya yawma alqiyamati wa fawsan haawiya. jaam ak yàlla bi, yow murid bi, maa ngi lay dénk temps bu nekk si waxtu bu nekk si laxza bu nekk nga ragal yàlla. soo bëggee am mucc si yàlla ragaleel yàlla yawmal xiyaamati. soo bëggee am texe si yawmal xiyaamati si yàlla ragaleel yàlla. kon Sëriñ Tuubaa loolu moo nekk si moom, moo tax suy dénkaane loolu lay dénkaane. nga xool ku mel ni Seydi Haaji Malick Si radiyallahu anhu, ragal yàlla moom la ñaan yàlla. yaa ahla taqwa rabbi ahlal maxfirati kun lii xafuuran xenna yawmil maxsara. mu ne yéen ñi nga xamante ni nii yéen a ragal yàlla, yéen la yàlla jéggal, maa ngi ñaan yàlla jéggal ma si bis bi nga xamante ni nii si lay pang jaamam yëpp, mu boole ma si ñuy ragal yàlla ndax yàlla mën maa jéggal. kon Seydi Hadji Malick na nga gis tawaadoo bi mu am, ndax yàlla may na ko dara waaye mu ngi yaa ngi koy gis mu ngi koy ñaan yàlla. kon ragal yàlla moo jara ñaan, gannaaw boo ko amee tamit moo jara sàkku ndollal. nga ñëw si Cheikh Ibrahim Niass, nga dégg ko muy wax si ay ndénkaaneem, moo xam si Jawahir Rasail wala sa Sahadatul Anam, téere boo si jël nga xam ne dafay dénk taalibe yi, da nga koy dégg mu ne uusikum wa uusi nafsi bi taqwallahi fi sirri wal jahri. maa ngi leen di dénk li may dénk sama bopp si lu feeñ ak lu nëbb, te loolu mooy ragal yàlla. gis nga dénkaane googu si boppam sax la koy tàmbalee. kon ragal yàlla nit ñëpp foofu la ñuy rawantee, foofu la ñuy gënantee, foofu la ñuy sutantee. si ay waxam sax yàlla mu ngi ko may ragal yàlla moom Baay, si la waxee ne sama dund dafay neex. xayaati ya taxlu bil mahabbati wa tuqaa wa mawti ya yaxlu bi suhuudi kazaliki. sama dund dafay neex ndax am naa mbëggeel, am naa ragal yàlla. ndax mbëggeelu yàlla mooy ragal yàlla, mbëggeelu ragal yàlla mooy mbëggeelu yàlla. wala nga ne am naa mbëggeelu yonent bi, am naa ragal yàlla. te ku bëgg yonent bi ragal yàlla, ku ragal yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Aboubacarin loolu la yonent bi wax si xàqam ne Aboubacar gënul leen si julli yu bëri, gënul leen si koor yu bëri, daan na woor yu bëri, daan na julli yu bëri, waaye loolu taxul mu gën leen. Aboubacar si lan la leen gënee mooy dafa am benn mbir mu yàlla tàbbal si biir xolam boobu. am na ñenn si borom xam-xam yi ñu ne loolu moom mooy ragal yàlla, am na ñu ne loolu mooy mbëggeelu yonent bi. waaye comme ni ma ko waxee, mbëggeelu yonent bi mooy ragal yàlla, ragal yàlla mooy mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon soo xoolee suñu mag ñi ragal yàlla lañ amee woon, kon ku leen di topp fexe la am ragal yàlla googu noonu, ndax ñoom ay waliyu yàlla lañ. te yàlla wax na ne waliyu yi mooy ñi nga xamante ni nii dañoo ragal yàlla. inna awliyauhu illa al muttaqun walakinna aksaruhum laa yaxlamuun. waliyu yàlla yi nekkul ñenn lu muy ñi ragal yàlla, te ñu bëri si nit ñi xamuñ ne waliyu yàlla yi ñoom ñooy ñi ragal yàlla. yàlla wax na si alquran ba tey wallahu waliyul muttaqina. yàlla mu ne moom moo méngoo ñi ragal yàlla. kon waliyu yàlla yi ñoom ñooy ragal, ñoom ñooy ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy ñi ragal yàlla. ala inna awliya allahi la xaafun alayhim wallahu hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. waliyu yàlla yi mooy ñi nga xamante ni nii duñ tiit si àddina, duñ jàq ëllëg àllaaxira, gëm nañ yàlla boole ko ragal ko. ñoom ñooy waliyu yàlla yi. soo xoolee tamit ñi gën nekkul ku gën alal, ki gën nekkul ku gën askan, ki gën nekkul ku gën sant, ki gën nekkul ku gën maam wala gën baay, déedéet ki gën mooy ki gën a ragal yàlla. inna akramakum indallahi atqaakum. loolu dafa war a leer ñëpp xam ko. yàlla mu ngi bëggal ñi nga xamante ni nii dañoo ragal yàlla. fa innama yasarnaahu bi lisaanika li tubassira bihi almuttaqin. kon képp ku am mbégte fii si àddina, ëllëg sa mbégte di la xaar si àllaaxira, loolu nekkul ñenn ñu mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. ba yàlla mu ngi leen di bëggal si alquran. soo xoolee ba tey yàlla wax na si alquran ñi nga xam ne ñoom lay nangul innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. ñi nga xam ne yàlla daf leen nangul seen i jàmm, yàlla daf leen nangul seen jëf yu baax, yàlla daf leen nangul seen i ñaan, mooy ñi nga xamante ni dañoo ragal yàlla. ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal yàlla ba tey yàlla wax na si alquran ñoom ñoo texe. wa man yuti'i llaha wa rasulahu wa yaxsha allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. kon ku bëgg texe ragalal yàlla, ndax ragal yàlla melo yi yonent yi la. wallazi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaqun. ñi nga xam ne dañoo dëggal
pare dëgg dañoo indi dëgg te dëggal dëgg ji yëpp ñoom ñëpp dañoo ragal yàlla. kon su ko defee loolu moom mooy meloy anbiya yi waaye moom mooy meloy awliya yi comme niñ ko tuddee si laaya yi jiitu. ragal yàlla moo la mën a may yërmande comme ni ko yàlla waxee sa alquran wa rahmati wasi'at kulli shay'in yërmandeem ji dafa yaatu lépp a ngi si biir waaye nag fasaktubuha lillazina yattaquuna waaye yërmande googu ñan la ko yàlla préparel mooy ñi nga xamante ni nii dañoo ragal yàlla. kon ku bëgg am yërmande yàlla ragalal yàlla. soo bëggee am tamit aljanna ragalal yàlla ndax yàlla wax na si alquran ne uhiddat lil muttaqin aljanna mu ngi ko préparel ñi nga xamante ni nii dañoo ragal yàlla. ba tey safara soo si bëggee mucc ragalal yàlla summa nunajjil lazina taqaw loolu yàlla wax si suuratu Maryama soo demee si suuf beneen saar yàlla mu ngi fay wax ne wa yunajjillahu lazina taqaw yàlla dana muccal ñi nga xamante ni ni ñoom ñoo ragal yàlla si safara ak bépp loraange goo xamante ni nii dafay lor doomu aadama. waaye moom mooy sababu maghfira ragal yàlla mooy tax yàlla jéggal la sa mboole mi bàkkaar yi. yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti' allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. kon ñi ragal yàlla ñoom la yàlla jéggal. soo bëggee xam-xam li la koy yombal moom mooy nga ragal yàlla wattaqullaha wa ya'lamukumullah soo ragalee yàlla yàlla xamal la ndax wallahu bi kulli shay'in alim yàlla lu nekk la xam. soo bëggee say njàqare dem soo bëggee say mbir yomb ragalal yàlla wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja si beneen laaya wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra fa amma man axta wattaqa ku bëgg yàlla jox la ragalal yàlla ku bëgg yàlla di la fay jox la payoor gu màgg a màgg ragalal yàlla ku bëgg yàlla jéggale say ñaawteef ragalal yàlla wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa ya'zim lahu ajra wa may yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqu min haysu la yaxtasibun. kon ñu bëgg a wërsëg buntu baa ngi noonu yàlla mu ne dinaa wërsëgal ñi nga xamante ni nii ñoom sax wërsëg bi su ñëwee duñ ko yaakaaree ndax duñ xam luñ liggéey wala luñ defal yàlla te fekk dañoo ragal yàlla kese moo tax yàlla defal leen wërsëg bu yaatu boobu. wa in tuminu wa tattaqu fa lakum ajrun azim. kon ragal yàlla moom mooy tax jaam bi yàlla jox ko payor gu màgg màgg soo bëggee yàlla dimbale la si say noon yàlla musal la si ay bépp noon moo xam noonu ak jinne wala noonu ak nit la ragalal yàlla. wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurukum kaydum shay'a wa najayna allazina amanu wa kaanu yattaqun. kon ku bëgg mucc si ay noonam ak ay pexeem noonam na ragal yàlla. ñi nga xam ne dañoo bëgg mujj gu rafet ba ñëpp di ko ñaan te yàlla ñu ko yàlla defal yàlla mu ne ñi am ragal yàlla ñoom ñoo am mujj gu rafet wala aqibatu lil muttaqin te wax na ko ay yoon si alquran. kon daal si gàttal comme ni ko Cheikh Ibrahim Niass waxee taqwallahi sirul asrari mbooti da ngay dégg ñu naan kii lan mooy secret Baye Niass mu ne ragal yàlla moom mooy secret yi bépp nit bu mu mënti doon secret bu mu am lan moo ko may moom mooy ragal yàlla. kon ragal yàlla moom mooy secret yi. wax na si beneen waxam tamit ne attaqwallahi huwa miftaahu li jamihal abwaabi ragal yàlla moom mooy ubbi mboolem buntu yi dafa tëju moo xam buntu yi dafa tëju si sa wàllu liggéey dafa tëju si sa wàllu am dafa tëju si sa wàllu wér-gu-yaram dafa tëju yaa xam loo tëjule nga bëgg mu ubbeeku ragal yàlla mooy caabi bi nga xam ne moom moo koy ubbi. ragal yàlla googu nag mooy lan maa hiya taqwallahi lan mooy ragal yàlla am na boroom xam-xam yu wax ne moom mooy diine l'islam am na ñu wax ne moom mooy gëm yàlla ak jëf-jëf ju baax am na ñu wax ne moom mooy xam-xam buy jëriñ ak jëfee xam-xam boobu am na ñu wax ne ragal yàlla moom mooy siraatal mustaqim mooy jub am na ñu wax ne ragal yàlla moom mooy jébbal sa bopp yàlla ak ommatu si lépp lum la digal bàyyi lépp lum la tere am na ñu wax ne ragal yàlla moom mooy sellal sa digganteeg yàlla sellal gu mat sëkk am na ñu wax ne ragal yàlla moom mooy bàyyi lépp lu xaraam def lépp lu dagan. suñ jëlee Abdullah ibn Mas'ud bañ ko laajee lan mooy ragal yàlla dafa wax ne taqwallahi an yutaaha fala yuxsa wa an yuskara fala yukfara wa an yuskara fala yunsa. ragal yàlla moom mooy nga topp yàlla bañ koo moy sami'na wa ata'na mooy nga topp ay waxam waaye topp tamit ay digleem bàyyi ay terem soo ko defee rek yaa ngi topp ndigalal yàlla te ku topp ndigalal yàlla yow texe goo xamante texe gu màgg la wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. wa an yuskara fala yukfara moom mooy nga sant ko bañ koo weddi la in shakartum la azidannakum te soo ko santee mu dolli la. wa an yuskara fala yunsa mooy nga tudd ko bañ koo fàtte te yàlla wax na ne ñi nga xam ne dañ koy tudd daf leen di tudd faskuruni askurkum tudd leen ma tudd leen
kon ragal yàlla Abdullahi ibnu Mas'ud noonu la ko firee nga jël ku mel ni Seydina Ali mi nga xam ne moom la yonent bi wax ne man aliyin mawlaahu man kunta mawlaahu fa aliyin man kuntu mawlaahu fa aliyin mawlaahu képp koo xam ne man sa sang laa Seydina Ali sa sang la ana madinatul hilmi wa aliyun baabuha yonent bi mu ne man maay dëkki xam-xam waaye Seydina Ali moom mooy buntu bi Seydina Ali moom buñ ko laajee lan mooy ragal yàlla dafa wax ne taqwallahi taala alxawfu min aljalili walxamalu biltanzili walrida bilqalili walistixdaadu li yowmi rahili ragal yàlla noonu la ko Seydina Ali firee nga jël benn borom xam-xam bi ñuy wax Ibnul Muxtazi dafa wax ne xalli zunuba saxiraha wa kabiraha fa huwa taqwa fexe ba sa bàkkaar yëpp dëñ mooy bàkkaar yi mag yi ak bàkkaar yi ndaw yi ba doo ko defaat loolu mooy ragal yàlla kon ragal yàlla moom mooy dëgg-dëgg yëf yi kon ragal yàlla moo tax yàlla farataal suñu weeru koor kon samaratu siyaami hiya taqwallahi tabaraka wa taala kon koor meññet bi nga xam ne moom la war a jural jaam bi moom la war a am si koor moom mooy ragal yàlla ndax loolu moo tax yàlla farataal ko si ñun laallakum tattaxun su ko defee borom xam-xam bi ñuy firi laallakum tattaxun ñenn si mufassiruuna yi dañoo wax ne ndax koor moom mën a àggale si jaam bi rey bakkanam damm ay bànneexi bakkanam ndax bakkan bi fekk mu ngeeg yow ak ay bànneexam dëgg-dëgg doo am cër si yàlla te li yàlla bëgg yow doo si mën a nekk comme ni ko yàlla bëggee li yàlla tere doo ko mën a bàyyi comme ni ko yàlla bëggee foog bakkan bi dee ak ay bànneexam te koor dafay rey bakkan bi nga mën a àgg si ragal yàlla tabaraka wa taala su ko defee ba tey Ibnul Xayim al Jawzi dafa wax ne koor dafa am njeexit bu yéeme bi si nekk ndax day tax nit ki ay cëram tàmmu jaamu yàlla doo xoolee koor ñi nga xam ne duñ jaamu yàlla ñun ñoo gën a fonk jaamu yàlla ñi nga xam ne sax waxuma la farata yi sax duñ ko respecté da ngay gis ne koor su ñëwee dañuy respecté farata yi ba respecté naafile yi am na ñoo xamante ni nii nag su leen yàlla nangulee seen koor te mooy su leen yàlla may ragal yàlla su weeru koor jàllee dañuy continuer mboolem jaamu yàlla yu baax yooyu nga xam ne daal dañ ko def dañuy naafile dañuy jàng alxuraan dañuy saraxe dañuy jokk mbokk dañuy téye seen làmmiñ duñ fen duñ jëw duñ yàq duñ sàcc duñ rambaaj ndax lii yëpp yàlla daf la koy tere si koor ndax yàlla jabar ji nga xam ne daf la dagan sax daf la tere si bëccëgu weeru koor nga jaxasoog moom rawatina koo xamante ni nii nag daganul la soo xoolee dëgg-dëgg lii yëpp su ko jaam bi bàyyee jaam bi egg na si ragal yàlla tabaraka wa taala kon koor yàlla lii moo tax mu farataal ko si ñun jaam yàlla yëpp nañ xam ne koor mënuñ cee amee dara lu may ragal yàlla lépp loo xamante ni nii jàpp nga ne am nga ko te nekk ragal yàlla si koor xamal ne amagoo dara kon fexe la am ragal yàlla tabaraka wa taala ndax loolu mooy njeexit yi nga xam ne moom la war a bàyyil ci koor yow jaam bi koy def ba tey si mufassiruuna yi bi ñuy firi la'allakum tattaquun ndax koor moom mooy sabab bi gën a màgg si may jaam bi ragal yàlla tabaraka wa taala ndax koor dafa làmboo ay ndigle làmboo ay tere soo defee ndigle yi bàyyi tere yi yow dëgg-dëgg làmboo nga ragal yàlla tabaraka wa taala moo tax yàlla farataal ko suñu yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquun sahaaba yi ragal yàlla lañ àndee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu am liñ bëggoon ci yonent bi waaye soo xoolee taabihiin yi ak soo xoolee awliyaa yi soo xoolee ulamaa yi ñoom ñëpp ragal yàlla moom moo tax ñu am seen càkkutéef moo tax ñu am texe àddina alaxira moo tax duñ tiis ci àddina duñ tiit ëllëg alaxira kon nañ xam ne ragal yàlla moom mooy yëf yi moom mooy mbóoti mooy secret yi waaye moom mooy buntu moom mooy caabi bi nga xam ne mooy ubbi mbooleem buntu yi tëji woon ak buntu zahiri ak buntu baatin yëpp day dugg si biir su ko defee yal nañu yàlla may ragal yàlla googu si zahir ak si baatin in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm